li jaaxal sénégalais yu bari mooy simplicité bi ñu gis ci mariage Sadio Mané ñu bari nag ñi ngi laaj lu ko waral moom laa lay wax ci vidéo bi pour nga comprendre dëgg-dëgg fi may waxee faaw ñu arrière ba ci atum 2007 exactement mu tombé woon élection présidentielle ci jamono jooju bu ñu fàttalikoo Abdoulaye Wade moo nekkoon président du Sénégal mais nag li ñuy concerné ci vidéo bi ce n'est pas Abdoulaye Wade mais Sadio Mané ci boppam lañ naan coppet teg ko ci table bi mu nekk ay affirmation yoo xamante ne mi ngi ko joxe woon ci scène bi nii di RMC li nga xamante ne ñu bari dañ koy fàtte ci histoire Sadio Mané mooy ci jamono ji nga xamante ne mi ngi commencé football daan football ci mbedd yi ci koñ yi ay waajuram accepté wuñu woon décision bu ni mel c'est-à-dire bu ñu jëlee Sadio Mané mi ngi gën a àdduna fi nga xamante ne moo di Bambali mu nekk benn village boo xamante ne ethnie ba fa gën a bëri ñi ngi leen gën a miine ci turu Balante de Sédhiou Sadio Mané màgge ci gox boobu noonu mais nag problème bi nga xamante ne moo ci nekkoon je ne sais pas problème laa koy mën a tuddee si wala non muy papam dafa nekkoon imam imaginez-vous bien nit papam nekk imam mu xëy ne dafay def li nga xamante ne moo di football je sais dafay nuru lu impossibilité boobu nag moom lañ tegoon ci kaw Sadio Mané pour comprendre loo ko ne sa carrière li nga xamante ne moom nga war a suivre li nga xamante ne moom nga war a nekk suba mooy xool exemple ci sa papa c'est-à-dire jàng moo xam école wala alxuraan boo ca paree nag bul wuti leneen toppal exactement yoon bi nga xamante ne foofu la sa papa rëddal ci domaine bii nag la ñuy xëccaat Abdoulaye Wade teg ko ci kaw table bi mu tombé woon exactement ci année 2007 bi nga xamante ne Sadio wax na ci biir wax ci biti wane aussi affection bi nga xamante ne moom la am ci football mu mel ni ñi muy waxal dégguñu ko wala sax buñ ko déggee nanguwuñoo comprendre volonté bi nga xamante ne moo nekkoon ci moom décision bi nga xamante ne moom la jël muy daal di fàq dem fi nga xamante ne moo di Ndakaaru. Et mon père, il était imam, mais actuellement c'est son frère qui est imam aussi. Et au début, personne, même ma mère, mon oncle, personne ne voulait que... Donc, c'était exceptionnel parce que c'est ce que je connaissais, c'est ce que j'ai tout présent. Donc, je me rappelle quand j'étais au village, je jouais tout le temps au football. Des fois, je suis allé et j'étais pas content. Je me frappais toujours, mais j'ai toujours continué. Et à un moment donné, j'ai quitté le village, j'ai fui, je suis allé à Dakar. Et sans que personne ne chasse. Et après une semaine, après ils ont dit que ça donnait. Une semaine après, ils m'ont cherché partout pendant une semaine et après ils ont su que je suis à Dakar pour aller tenter ma chance. Je connaissais personne, mais il y avait un gars qui me connaissait et j'ai fait un complot avec lui. Il m'a emmené. Et quand il m'a emmené là-bas, ma famille m'a cherché partout. Jusqu'à finir de me trouver, ils m'ont ramené. muy daal di fàq dem fi nga xamante ne moo di Ndakaaru mais nag fii dafa am leneen loo xamante ne moo gën a xoromu ci histoire bi muy Sadio dafa wax ay parents ne leen bu fekkee ne bàyyiwu leen ma ci li nga xamante ne moom laa bëgg muy def football tey delloo si ngeen ma waaye na leen leer ne damay toog xaar rek gis buntu moo ma tee ma fàqaat defaat ko beneen yoon je sais ñun ñëpp xam nañ ko léeg-léeg da cee am ay parents yoo xamante ne bu ñu màttee bala ñuy bàyyi benn yoon dafay fekk mu ne tappit tag li ciy nekk problème nag mooy bu fekkee ne dañoo jur doom boo xamante ne dafa am boobu noonu habitude c'est-à-dire mu donn ci papaam wala ci yaayam ngir su màttee ngañ bala muy bàyyi rek dafay dagg ci cas bii nag Sadio dafa jël lool noonu ci ay parents c'est-à-dire la première fois dafa dawoon dem Dakar mais nag la deuxième fois direction du Dakar exactement dafa dem fi nga xamante ne moo di Mbour Géej. Écoles, je les ai dit, donc il y a aucun moyen de me tenir ici.
que il faut qu'ils m'aident et donc ils ont essayé à m'aider, mon oncle, mon père et aussi que aujourd'hui je suis là. exactement dafa dem fi nga xamante ne moo di Mbour géej ci partie bi nag jeunes yu bari war nañoo motiver wu ci motivation bi nga xamante ne moom la Sadio Mané amoon ci jamono jooju parce que ci moment bi nga xamante ne mi ngi dem Mbour équipement yi nga xamante ne moom la yoroon nekkutoon ay équipement yu complet nekkutoon aussi ay équipement yoo xamante ne qualité bu exceptionnelle la woon mën naa koo tudde sax équipement yi nga xamante ne joueurs yi góorgóorlu moom la ñuy yore exactement ci jamono jooju moom la Sadio Mané doon defee sax ay test bu fekkee ne jël nañ ci affirmation yi nga xamante ne Sadio Mané ci boppam moo ko joxe wax na ne ki nga xamante ne moo fa nekkoon détecteur bi bu ñu déggee détecteur nag maanaam mooy ki fa nekkoon wala sélectionné joueurs yu gën a xarañ pour mu jël leen bi nga xamante ne gis na ko short bi nga xamante ne moom la soloon ak méthode bi nga xamante ne moom la déguisé woon dafa commencé ci saa si di ko ñàkkal fayda mais nag li wolof di wax rek léeg-léeg li nit di gënee moromu nitam wala li nit di rawee moromu nitam naka jekk bu fekkee ne dafay sangu du ko sumi benn yoon loolu la Sadio Mané wone ci terrain bi wone aussi benn rythme ak benn endurance bu dëgër këcc wax na ne bi nga xamante ne pare na ci test boobu noonu détecteur bi nga xamante ne daf ko doon ignorer dafa dem ci moom directement ne ko yabooy lañ doon wër dal ci coof dans ce cas-là nag duñ la fi bàyyi benn yoon da ngay ñëw ànd ak bu ñu ñëwee ba ci partie bii nag damay bàyyi Sadio ci côté bi jël le jeune prodige muy Lamine Camara parce que bu ñu yegsee ba partie bii nii Sadio Mané Lamine Camara bu ñuy xool dafay mel ni sax seen histoire yi benn la parce que bu fekkee ne jël nañ génération foot dafa am benn partenariat boo xamante ne moo dox ci digganteem ak club française bi nga xamante ne moo di FC Metz exactement FC Metz moo recruté woon Sadio Mané fi nga xamante ne moo di génération foot yëpp ko ci roppalaan mu ne caw dem réewum France même génération foot moomu aussi moo jox possibilité Lamine Camara moom it ñu ne ko coppet ne ko yemm ci roppalaan mu naaw aussi wutali réewum France may ma tuuti ma dellu ci sama ñàcco bi possibilité bi nga xamante ne nag moo waral ñu recruter ko mooy doon def li nga xamante ne moo di nawetaan ci jamono jooju exactement ci la ñu repérer qualité yi nga xamante ne moo nekk ci le futur meilleur joueur de l'histoire du Sénégal Sadio Mané fii nag Sadio damay taxaw bàyyi la nga continuer sa FC Metz ma ànd ak yow ci histoire bi parce que fi nga xamante ne foofu lañ ko tijjee mooy lan moo waral Sadio Mané wane benn simplicité boo xamante ne bu particulière la ci mariage bi nga xamante ne moo dox ci digganteem ak sunu yumpaañ muy suñu yumpaañ Aïssatou Tamba dëgg la nag tey yumpaañ port bi yow yaay borom mais nag laataa loolu am na ci ay bateau yu bari yoo xamante ne costé nañ fi amoon na ci ay bateau marque chinois am ci bateau ay marque xujur mais nag mu amoon ci beneen bateau boo xamante ne bu particulière la muy bateau marque ivoirien exactement muy Marie-Paul Adjé je sais di nga ma poser benn question pourquoi Marie-Paul Adjé ci benn plateforme dañ cee diffuser woon benn information wax ne suñu ñàcco bi nga xamante ne moo di Sadio Mané dafa am relation c'est-à-dire ma gën koo wolofal mbëggeel dafa dox ci digganteem ak femme d'affaires ivoirienne bii ni di Marie-Paul Adjé yooyu noonu information nag yemutoon seulement ci boobu noonu plateforme mais dafa mujj jur benn débat bu jur coow lu bari amoon ci sax yenn femmes sénégalaises yu doon sentir benn fiiraange ci pourquoi Sadio Mané bàyyi ñu fi romb fi Ndar géej mën ceeb Ndakaaru jal Jóob neex fonde Touba Mbàkke kenn dàq ko café dem ci réew mi nga xamante ne moo di Côte d'Ivoire naan dafay am ay relation amoureuse ci jamono jooju nag su ma ko yëgoon xam naa ne dinaa saral seen xol parce que Marie-Paul Adjé ci boppam moo génn weddi yooyu noonu information ba mu set wicc wax ni amul benn relation boo xamante ne dox na ci digganteem ak sénégalais bi nga xamante ne moo di Sadio Mané mu nekk benn relation
amoureuse. En même temps aussi dëgg la ndaw si siiw na, c'est-à-dire ñu bari xam nañ ko ci réseaux sociaux yi, mais nag bu fekkee ne vie privée moom daf ko tëj ba mu dëgër këj, c'est-à-dire ñi nga xamante ne dafa am ak ñoom yenn relation yu xaw a intime, bu fekkee ne sañ naa ko tudde noonu, nekkul loo xamante ne lu muy fasal ci réseaux sociaux yi la. Donc bateau ivoirien bi jarul muy yàgg ci port bi parce que document yi nga xamante ne moom la ñu présenté valable. Dans ce cas là mën na passé ma andiwaat beneen bateau boo xamante ne marque rwandais la, exactement muy wuyoo ci turu Kate Basheb. Bu fekkee ne dem nañ ci sunu mbokk Bangladesh yi ñu ngi ko gën a miinee ci turu Kate Basheb bi. xam naa dinaa sonn bu ma resté ci langue Bangladesh bi, nañu dellusiwaat ci langue bi nga xamante ne ñoo ko gën a miin muy làkku wolof. waaye nag li ciy problème mooy soxna si waxu ko ci wolof, waxu ko ci français, nii mandeng wala joola wala sax soose, mais photo bi ci boppam la ne dang ngeen koy gis noonu ci image yi. lim ci bind nag ay anglais la, muy I love Sadio Mané. bu ma ko traduire ci làkku arab li muy tekki mooy ana uhibbu Sadio Mané. bu fekkee ci làkku français j'aime Sadio Mané. bu ma ko traduire ci làkku italiano Sadio Mané mi piace, wala sax bu ma gënee ëppal io amo Sadio Mané. bii ni écriture nag ma traduire la ci làkk yu bari moo fi juróon coow lu toll ni Ousmane Sonko gagné na élection présidentielle wala sax mu raw ko, parce que ñu bari dañ doon wax ne am na benn relation boo xamante ne dox na ci diggante Sadio Mané ak ndaw si. pour ma gën leen a présenter ndaw si nag nekkul benn femme ordinaire, mais nag dafa nekk benn femme d'affaires, c'est-à-dire dafay yëngatu ci ay activités yu am solo. ma mën cee lim sax benn buy wuyoo ci turu Kabash Fashion House, am na ci beneen buy wuyoo ci turu Kabash Cares, mu nekk benn fondation boo xamante ne daf ciy dimbale benn organisation caritative. ba mu tuddee organisation caritative nag ma gën koo leeral, dafa nekk benn organisation boo xamante ne liy objectif am muy dimbale waay néew di doole yi. mais nag li jur coow ba tey waxaguma leen ko de, parce que bu fekkee ne arrière nañ ba ci atum 2010 moom Kate Basheb moo gagné woon Miss MTN. yemul ci loolu, même ci année boobu sax moo nekkoon ambassadrice u MTN. li nga xamante ne moo ko waral nag mooy kaar laaw la cat masàllaa suba la ma làmmen ma jël jëli pëf. bu fekkee ne am na beneen sant boo xamante ne mën nañ ko jox ma mooy rafet kaar macha allah. mais nag moom itamit batom dafay bàyyi port bi parce que yooyu noonu information dafa nekkoon seulement ay rumeur yoo xamante ne daf doon jàll, c'est-à-dire Sadio Mané amul benn relation boo xamante ne doxoon na ci digganteem ak Kate Basheb. ki ma leen war a présenté bala may teg ci table bi sunu yumpaañ Queen Biz. wéy parce que vidéo bi doon na ñàkk xorom bu ma expliqué ba pare, c'est-à-dire ma ubbil ñëpp port bi ba mu des sama yumpaañ ma tëjal ko. mais bala may yegsi ci moom damay andi ki nga xamante ne moo di Melissa Reddy. moom Melissa Reddy dafa nekk benn journaliste boo xamante ne dafa yëngu ci wàllum sport, mais nag mi ngi fekk baax Afrique du Sud. yemul ci loolu aussi ndaw si bu ko Sadio takkoon dina takk ngandam intellectuel, parce que am na ci ay livres yu bari yoo xamante ne bind na ko. ma mën cee lim benn buy wuyoo ci turu Believe Use. ci jamono jooju mi ngi doon liggéey ci chaîne bi nga xamante ne moo di Mondial Sky Sport, plus précisément ci réewum Nelson Mandela muy Afrique du Sud. à part ça sax dañ ko considéré ci l'une des meilleures journalistes yu Afrique du Sud. à part ça sax bu ñu ñëwee ci wàllum buzz, moom aussi xale buzz la, parce que bu fekkee ne dem nañ seulement ci Instagram am na fa ci lu toll ci 138 000 abonnés yoo xamante ne dañ koy suivre. duma la wax benn yoon tegal sa baaraam ma dem ca ñëw, tey laa lay expliquer relation bi doxoon ci diggante Sadio Mané ak Melissa Reddy. bi nga xamante ne transféré nañ Sadio Mané ci club bi nga xamante ne moo di Liverpool, comme que ndaw si journaliste la dafa doon def ay interview, c'est-à-dire ay entretien ci boobu noonu club. mais nag bi nga xamante ne daje na ak Sadio Mané mu am benn connexion boo xamante ne moo doxoon ci seen diggante. lii moom dafa nekk loo xamante ne kenn mënu koo weddi ci Sadio Mané, muy simplicité bi nga xamante ne nekk na ci moom, macha allah personnalité bi nga xamante ne am na ko. sama tata Queen Biz duma bàyyi ma fenn, moom Sadio aussi dafa nekk koo xamante ne ku charmant la. loolu nag exactement mooy acier bi nga xamante ne moo attiré ndaw si ci ñàcco. après yenn entretien supplémentaire yi nga xamante ne moo doxoon ci diggante Sadio ak ndaw si, mu am benn révélation boo xamante ne moo judd. ñu wax ne seen diggante
am na ci benn lien boo xamante ne am na ci. fii nag li tax ñu bari doon confirmer boobu noonu relation mooy yi nga xamante ne moo ko jiitu dañ doon dégg ñoo xamante ne ñooy weddi soit Sadio génn wax ne loolu amul wala sax ndaw si ñuy wax ne day génn ak Sadio maanaam mu gën koo saalumel ndaw si nga xamante ne dañuy wax ne dafay lëkkaloog Sadio mu génn weddi mais nag ci biir relation amu ci kenn koo xamante ne génn na weddi ko. rax ci doolu aussi lii moom dafa nekk lu naturel ci Sadio Mané donte ne aussi homme public la mais am na ci certains détails yoo xamante ne ci vie privée am daf koy tëj ba mu dëgër këj du ko tijji benn yoon. pour ma gën a réduire bii ni couple nag dafa mel ni mbaxalum xeer te wolof dafay wax ne mbaxalum xeer moom njëkk a sóor taxul benn yoon nga njëkk a yekkale mais nag li ma fi nettali lépp xam naa ne sax peut-être mënoon naa cee boole sama tata Queen Biz mais nag moom dama koy jéggal ba beneen yoon muy ci jamono ji Sadio Mané dafa gisoon lu fëq bët bi ngeen baal ma mu dàq dribbler Lionel Messi gën a mën mbëkk foofu Cristiano Ronaldo dàq góolu Ter Stegen wala Navas exactement muy sunu yumpaañ soxna Aïssatou Tamba moom nag batom mi ngi costé 6 jours avant ñuy démarrer Coupe d'Afrique des Nations mu nekkoon exactement le 7 janvier ci atum 2024 kan mooy Aïssatou Tamba bu fekkee ne jël nañ précision yi nga xamante ne moo jógee ci journal bi nga xamante ne moo di Plus Sport wax na ne bi nga xamante ne Sadio Mané gisante ne ak sunu yumpaañ Aïssatou Tamba loolu nag du léegi ay jamono yu xaw a yàgg la ci ginnaaw ci saa si Sadio dafa bëggoon a def farata ci jamono jooju fekkoon ne mu nekk ci club bi nga xamante ne moo di Liverpool du sama ay wax nag journal bi mooy wax na ne bi nga xamante ne ndaw si dofloo na Sadio Mané Sadio yemul seulement di nërëm-nërëmi mais dafa pris en charge éducation yemul ci loolu aussi di bàyyi xel famille bi nga xamante ne foofu la ndaw si bokk. leneen li nga xamante ne moo ci gën a particulière aussi mooy ndaw si nekkul ci réseaux sociaux yi c'est-à-dire bu amee benn fàllu italiano moom ndaw si bokkul ci faatu wala kumba italien yi. sama tata Queen Biz ba tey bàyyiwuma la parce que bu fekkee ne arrière nañ am na benn révélation boo xamante ne Sadio Mané defoon na ko mu waxoon ne soxna si nga xamante ne moom lay takk du nekk ci réseaux sociaux yi c'est-à-dire du bokk ci femme buzz yi. leneen li nga xamante ni moo ci gën a extraordinaire dëgg la Sadio bokk na ci nit ñi gën a siiw ci monde bi mais nag siiw boobu noonu daf koo yemale seulement ci domaine professionnel bi bu fekkee domaine amoureux c'est-à-dire digganteem ak soxna si daf koo nëbboon discrètement c'est-à-dire yenn saay daan na pare mag ne coppat téléphone bi laqatu ci ginnaaw déggante ak sunu yumpaañ Tamba je ne sais pas lan lañ doon wax peut-être difficulté yi nekk ci max bi wala sax peut-être mën naa am Sadio yàgg di dugal di jël bii yooyu noonu di ko dédicacer sunu yumpaañ te kenn sax mësu koo xam ndeysaan. bu fekkee ne nee naa coppet journal bi nga xamante ne moo di Le Turbine Sadio defoon na ay révélation wax ne am na ci ay jigéen ñu bari yoo xamante ne ñi ngi défilé c'est-à-dire am ñuy daagu ñuy def aller retour wala sax am ñuy def ay rotation mais nag amu ci kenn koo xamante ne nee na ko xujj di ko xool parce que dafa bokk ci ay principe am mooy ki nga xamante ne moom la war a takk mu nekk yaayu doomam du nekk soxna soo xamante ne dafay nekk ci réseaux sociaux yi mais nag moom Sadio Mané mu wax ne dinaa takk soxna soo xamante ne dafay respecter suñu borom du yem ci loolu aussi waxtu du ko faat kenn ku nekk nag am nga goût c'est-à-dire kenn ku nekk am na lu lay neex ci doomu aadama waaye man lii mooy sama principe lii laay wër mais nag li nga xamante ne moom la waxutoon ci jamono jooju mooy li ma doon wër gis naa ko xam naa peut-être mënoon nañoo may woy bi yow laa doon seet gis naa la yow laa doon seet gis naa la fi nga xamante ne foofu la ay tëjee vidéo bi nag mooy répondre question bi nga xamante ne moom laa posé woon ci début bi muy dëgg-dëgg lan moo waral Sadio Mané jigéen ñi nga xamante ne ñoom laa fi njëkk a présenté ñu nekk ay femmes d'affaires ñenn ñi am tour ñenn ñi am alal ñeneen ñi ci topp aussi am daraja tànnu leen mais mu préféré ñëw ci réew mi nga xamante ne moo di Sénégal tànn jigéen joo xamante ne kenn du ko gis ci réseaux sociaux yi bi nga xamante ne moo ci njëkk Youssou Ndour woy na ko muy bëy bu fekkee dafa bëgg gudd fan dafay fexe ànd ak moromi bëyam bu àndut ak moromu bëyam ba tukulóor yi jàpp ko exactement dañ koy boole ak cere daal di warax muy doomu aadama warta def ku jóg rek mu ànd ak yow c'est-à-dire mu mel ni rideau mayga boo xamante ne ku ñëw rek
pousse la nga dem mais nag da nga war a am ay principe am loo xamante ne da nga koy fixé ci yow muy man nii laa mel ku ci mën a ànd ak man ñëwal ñu dem ku ci mënuta ànd ak man aussi mën nga ma jiitu wala nga toog xaar parce que nañu ànd dëgg la neex na waaye nag koo bàyyi mu deme ki waggam beneen bi nga xamante ne moo ci mujj aussi muy léeg-léeg dafay am ci doomu aadama yi ñoo xamante ne mën nañoo am jaar-jaar bu metti c'est-à-dire dund ay situation yoo xamante ne yu metti la peut-être nga bokk ci famille boo xamante ne bu pauvre la jamono yi ngay jàng nga doon dund situation yu metti mais nag une fois suñu borom dafa la xéewal li nga doon dund da nga koy fàtte ba mu mel ni sax masta nekk benn ni yow yaa ko doon dund peut-être nguuru àdduna mën na laa dab wala sax koom-koomu àdduna wala sax ay puukarewu àdduna ba nga foog ne li nga xamante ne moom nga am nii dafay nekk luy sax pour toujours mais nag bu fekkee ne fàttaliku nga ne situation yi nga doon dund bu njëkk saxul war nga comprendre exactement que ne situation yi ngay dund aussi tey nekkul luy sax mais li nga xamante ne mooy dimbale doomu aadama ci yi xeetu situation mooy mu bañ a fàtte benn yoon bi nga xamante ne moo ci njëkk mooy nga bañ a fàtte yow yaay kan bi nga xamante ne moo ci njëkk mooy nga bañ a fàtte fan nga jóge bi nga xamante ne moo ci mujj aussi mooy nga bañ a fàtte benn yoon fi nga jëm ñett yi une fois que ne yaa ngi koy jël denc ko mu nekk ay principe yoo xamante ne da nga koy boole ci sa bopp ak lu mën a xew ëllëg ak nu la àdduna mën a wuyusee ak nu situation bi mën a changer ëllëg doo fàtte benn yoon que ne raxasit ndox la woon waaye ba ca loxo ya baree ci la changer mu tombé aussi exactement ak fi nga xamante ne foofu ngay changer dem ci beneen chaîne mu nekk ay recherche yoo xamante ne dañ koo def ci Sadio Mané ak vie amoureuse am ak débéem ak situation yu difficile yi nga xamante ne moom la dund je ne sais pas nan nga gisee choix bi Sadio Mané def bul hésiter benn yoon defal ma ko ci commentaire bi vidéo bi aussi s'il vous plaît ngir yàlla bul ko fàttee aimer benn yoon rax ci doolu aussi su fekkee ne c'est la première fois maa ngi lay invité nga abonné bu ko defee yeneen vidéo yi may publier ngay bokk ci ñi koy njëkk a jot dans ce cas là ma jox leen dig daje ba beneen yoon ci beneen découverte ak beneen recherche boo xamante ne ñoo koy àndandoo ensemble merci beaucoup à vous kon gars yi à la prochaine.